ci kàddu gi Fatima Zahra Fall. am Bamba Dieng Saabal. seen naataango Mame Fama Niang Saabal. Ndam Diané Baye Karim Saabal. Ali Dia Saabal. mu nekkoon seen naataango Mame Fama Niang ngir Saabal. mu nekkoon seen naataango Niang Baalo Saabal. mu nekkoon Linguère bu sox Saabal tam ko. mu nekkoon seen naataango Soxna Jaara ngir Saabal. yaayu baayam Saabal. doonoon seen naataango Alioune Gaye Saabal. Mbaye Babacar Saabal. mu nekkoon seen naataango Khadija Ndiaye Saabal. mu nekkoon seen naataango Nogaye Dieng Saabal. gaawu ñaar fukk ak ñeenti fani kori atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar yemoo ak gaawu juróomi fani suwe atum ñaari junni ak ñaar fukk ak benn dëppoo ak juróom fukk ak ñetti fani cooroon xibaar yi ci wolof Saabal xëy bind li gën a fees ci xëtam wu njëkk. xibaar yi ak soxna Khadija Ndiaye. li gën a fees ci xibaar yi Boy Djiné mi ñi delloo si Ndakaaru ñaari waxtu ci guddi ma nga ñu denc ca barab bu woote amu kaaraange ca camp pénal ñi mu àndaloon ñoom ña nga ba léegi ca section de recherche suñu téye Bara Gaye di farab Yeumbeul Sud bokki ci PDS weddina li ñu siiwal ci mbaalu jokko yi ne day dem lëkkaloo ak waa Benno Bokk Yaakaar wala mu fekki Macky Sall mbootaayu Jamra ci njiital Mame Makhtar Gueye ñi ngi àttu ci ndaje mu mag mi faramason yi war a amal ci Ndakaaru ci njeexantalu ay bis bi bokki yi ak yeneen ni ponk ñoo nekk taxuñu xibaar yi bés ka taxew ñe dinañu dalal Serigne Amsatou Fall ci xibaar yi bitim réew ànd ak Serigne Khadim Bamba Diaw ci xibaar tàggat yaram yi daan job saa tuba ci xarale gi asalaamualeykum jërë ngeen jëf mbokk yi dal leen ak jàmm ci seeni xibaar yi Saabal.com yéenekaay bi di léppam di wolof dina teewlu itam ca rajo Jàmm FM téeméer ak juróom benn yu tombal juróom benn ca Notto Gouye Diama ak ca Daaru Muxti FM téeméer ak ñeent yu tombal ñeent xibaar yi nu koy doore niki nu ko waxee woon rekk ca bopp ba Boy Djiné delloosi nañu ko Ndakaaru bi ñaari waxtu jotee ci guddi jamono ji nag ma nga ñu denc ca camp pénal ci barab bu wóor Soxna Jaara Sarr. mu rëcce woon ca camp pénal dibéer ji wees Baye Modou Fall Boy Djiné takk der yee ko jàppaat alxames ñetti fani suwe jàpp gaa ngi amee ca booy dugg Misra mu àndoon ak ñetti nit ñu ko doon jàppale muy Dame Sy Cheikh Ndiaye ak Abdou Faye ci ab 4x4 Ford ak moto T-Max bi ñu leen di indi Ndakaaru ñaari waxtu moo jot ci guddi Boy Djiné moom dañu ko daldi jébbal fa saase ñiy saytu kasob camp pénal bu Liberté 6 ndax dañu ko doon wërlu tëjaat nañu ko ci barab bu am kaaraange te wóor ci kaso boobu bu dee ñi àndoon ak moom ña nga ñu téye ca section de recherche lu ñu tukat yi dañu leen di déglu ci mbiru rëcc gi ngir am ci lu gën a leer ginnaaw déglu gi nag seen way ndare dinañu ko jébbal toppekat bi Boy Djiné nag moom saa bu ñu ko soxlaa rekk lañu koy jëli ngir déglu ko xëy na ñenn ñi sax di laajte lu tax ñu delloowaat ko foofu nga xam ne fa la rëcce woon moom nag def na juróom benni at yu mu rëccul kon ñàkkul ne am na ñu ko jàppale ba mu man faa rëccee kilifa yi jot nañoo jëli dogal ba am ñenn ñu ñu tegi daan ci njiiti kaso ba ay soppiku itam amal nañu ko fa. jaajëfal naa la Soxna Jaara Bara Gaye di farab Yeumbeul Sud te bokku ci PDS weddina li ñuy ruumandaat ne daa fekki nguur gi Abdul Hakim lay dikkal nañu ci. Bara Gaye di farbab Yeumbeul Sud li mu wax ca Zik FM te Seneweb baa mu ko leer na nañ li du fekk languk APR ginnaaw bi ñu koy rombandaat ci mbaali jokko yi barki démb moom mi bokk ci PDS xalaatu la dem ci Macky Sall di li mu xamle te jataayu Ahmed Aïdara bii di tës mi ngi cee xamle moom Farba benn xalaatu la dem di fekki Macky Sall ginnaaw loolu dellu si na ci àndam ak kilifaam gii di Abdoulaye Wade bay dëggal ni ku ko naw la ba tax muy weddi ñiy wax ni daa bëgg a dem ci nguur gi Abdul Hakim Dia Saabal. bokk na ci xibaar yi itam xibaar bi ñeel ñi bindoo gul ngir mën a woote képp ku juddu lu jiitu ñaar fukk ak ñaari fani janvier atum 2024 te bindoo go wala saw carte ñu bind ca ginnaaw ga mënoo woote xibaar bi ñeel na la dinañu ubbiwaat mbindum woote yi fukk ak juróom fani suleet atum 2021 bii nu jëm ñaari kayit yi rek ngay wut kayitu juddu bu rombul ñetti weer ak certificat de résidence lagal gaaw weer donga ci des mbir mi door. Saabal.com wala frais. Macky Sall ngi waajal ab tukki ca Matam li ko dalee fukk ak ñaar jëm fukk ak juróom-ñeenti fani suwe nguur gi lañu war a tuxal ca bëj gànnaaru réew mi Momi Diop.
ginnaaw diwaanu Kaffrine ak Kédougou njiitu réew mi dina door tukki koom-koom mu yees ci weeru suwe wi bu nu sukkandikoo ci diisoog jëwriñ yi njiitu réew mi dina amal li ko dale ci 12 jëm ci 19 fani suwe tukki koom-koom ca bëj gànnaaru réew mi diwaanu Ndar ak Matam ngir xayma li ñu fa jota liggéey ak tàmbali ay sembu yuy suqali diwaan yi nekkoon seen naataango Momi Joob Saabal. ci lu soxal xibaar yi ba tey saa Sénégal ca Siin ñoom ña ngi woote wàllu ndax seen jàll wax yi jeex ak seen kayiti sàq yi ñu tëj Basiru lay dikkal nañu ci. saa Sénégal yi nekk ca Siin ñoo ngi jàngonteek jafe-jafe yu metti fi mu nekk nii te li ko waral di seen jàll waxee jeex sunu kayiti sàq lañu tëj te fi mu nekk nii danoo nara dooni doxandéem ndaxte ñay joxe visa ca gox-goxaan yi dañoo lànk ni duñu joxe visa néggandi ko weer ya ñu doon jox li njiital saa Sénégal yi nekk ca Siin xamle di Babacar Niang bu nu ko déggee saa Siin ya dañoo jalgati seen àq ngir joxinu ay visa néggandi ko bu ab bi am weer yu ñu tollanti ak loolu yépp sunu kayiti sàq yi dañu ko tëj li waral sunu nekkin metti te ñenn ña doon liggéey sax dañu leen a dàq di lu mu ñaawlu mu yokku ca ne ñay toppatoo tukkikat ya bëggatu ñoo yeesal visa néggandiku yi te ñu ci ëpp danoo nar a nekk doxandéem ndéem ay saa Sénégal lañu dañoo am yelleef ami jàll wax te dañuy sonn lool ngir jot sunu àq jooju di lu jaaduwul di li Babacar Niang xamle mu nekkoon seen naataango Basiru lay ngir Saabal. jaajëfal naa la Basiru ci noonu dañuy dikk rek ci li jeexal xaaj bu njëkk boobu xibaar yi. Jamra àdduna ci ndajem franc-maçon yi ñuy amal ci Ndakaaru ci njeexantalu ay bés bi ñu teewlu ci Roqaya Mbay. franc-maçon yuy Sénégal yi nekk ci barab bu Grande Loge di Sénégal dikkaat nañu ak doole seen njiit lu mag li maître Yérim Thiam di layookat bu siiw ci attekaay bu Ndakaaru yëgal na koy xaritam ak naataangoom ci bataaxal bu benn panu juin bi wees te Jamra jotoon ci wenn kayit jàpp nañoo amal seen ndaje mu mag mi nga xam ne dinañu ca jiital Tabuk Sarr Médor muy njiit lu yees bu Grande Loge di Sénégal mu ngi war a nekk nag gaaw bi juróomi fani juin bu fukki waxtoo ko juróom jotee ca hôtel Savana ci lu ñu xibaari suñu naataango bi di Maria Diop xamal Jamra bi ci Seneweb tudd nag mu ngi xamle ne mbir mu mel ni saa Sénégal yi am ko ngëm duñu mës a taay di jàkkaarloog ak ñi bëgg a soppi réew mu sell mi Cheikh Ahmadou Bamba Alaaji Malick Baye Niass ak ñeneen njiiti diine yu tedd yi tëdd barab bu ñuy nooteewaat xeet ak Afrique sowu jant ci di dooleel ñàkk gëm ak yàq jikko yi ngir yokk toogu yu seen jëf ju ñu dul siiwal ci bu nu sukkandikoo ci Jamra ba tey saa Sénégal yi gëm nañu bokk ci réewum démocratie moom peexteg yëkkati seen kàddu ak booloo day aju ci ndeyi sarti réew mi waaye kenn umpule wut itam ne li ëpp ci way gëm ñi ci réew mi bu nu boolee gëm-gëm yépp bëgguñu ñuy xàllal yoon fii ci Sénégal franc-maçon yi nga xam ne ñoo gën a bañ lislaam ak mbirum clergé ca France mu nekkoon ci kàddu gi seen naataango Roqaya Mbay. canta ngërëm ñeel na la Roqaya xibaar boobu nag moo buural xaaj bu njëkk boobu xibaar yi nes tuut nu dikk ak yéen ci ñaareelu xaaju xibaar yi doore ko ak xibaare bitim réew yi ginnaaw bàkk wi nu jaajëfal ko bu baax moom Serigne Dame Diop sa Touba mi nekk ci xarale gi xibaari bitim réew yi dañu ci ànd ak Serigne Amsatou Fall Serigne Amsa sama lakkal maa ngi lay nuyu mbaa yaa ngi am jàmm ana tey sax li gën a fees ci xibaari bitim réew yi di la fay bu baax soxna Khadija Ndiaye di nuyu bokk yi topp xibaar yi ci sabaltomb.com yow kay yaa sonle soxna si waaye nag mere naa la ndax yaa ngi màggal sa bisub juddu te waxuma ko amul benn jafe-jafe du teema ndokkeel la te di la ñaanal nga yàgg ko ca cambal jaajëf xibaar yi biti réew yi gën na ci fes fële ca Nigeria nguur ga aj na Twitter ci diiru bu amulub àpp ñoo ngi ko xamle ci ajuma ji gannaaw ñaari fan ba Twitter njëkkee far benn tweet bu njiitu réew ma defoon di xupp ñay indi fitna ca réew ma ki ko xamle di jëwriñu caabal ak mbatiitu réew ma di wuyoo ci Lay Muhammad Twitter nag nee nañu Buxaari yi ci di njiital Nigeria dafa xëtt sart yi jëwriñ ja moom nee na bu dee Twitter dafa ami sartam njiitu réew ma itam am na sañ-sañu njañse ci biri Nigeria nu wax ci xibaar yi biti réew yi soxna Khadija Ndiaye ak lu soxal njiitu réew ma Russie ci ajuma ji Vladimir Poutine tuumal na États-Unis ni dafay jëfandikoo dollar ni ngànnaay ci wàllu koom maanaam daf koy xeexee mu tekkee itam ni Russie
mën naa def lu ni mel ak euro wala yeneeni koppar ngir lootaabe jëflante yi ci wàllu soroj ak gil la njiital Russie nag xamle na ca jataayu koom bu amoon ca Saint-Pétersbourg ne doon na metti lool ci États-Unis su lijjanti Russie yi yëngu ci soroj ne woon duñu jëlati dollar waaye nee na Moscou loolu taxu koo jóg kàddu yi Vladimir Poutine yi nag soxna Khadija Ndiaye yëkkati na ko gannaaw bi jëwriñam ji yor wàllu koom gi yëgle ni FSN dina jaay bépp am bu tënku ci dollaru Amérique loolu nag dina jur ak yokku ci euro yuwaan ak wurus ci gafakaam soxna Khadija Ndiaye loolu moo fi gënoon a fes ci xibaar yi biti réew yi noo ngi lay jaajëfal di jaajëfal it bokk yi doon teewlu xibaar yi di leen dig daje ci seen yeneen jotaayu xibaar ndéem sopp na yàlla. jërëjëf Fall ci xibaar yi bitim réew yooyu dañuy ànd ak Serigne Khadim Bamba Diaw mu dikkal nu ci xibaar yi tàggat yaram yi ginnaaw bàkk wi. Serigne Khadim Bamba Diaw ginnaaw bi ma la nuyoo te di la dalal itam ci xibaar yi tàggat yaram yi dañu lay teewlu rek nag Diaw Fara nga dikkal nu ci. soxna Khadija maa ngi lay fay nuyoo di la nuyu yow di nuyu mboolem ñuy teewlu ci saabal gi. xibaari tàggat yaram yi dañu koy doore ak jongante gu réy gu ñeel fanweer ak ñaareelu njeextalu ku bu Sénégal dina dox ci diggante Tëngéej FC mi jiitu ci raw gàddu gi ak Jaraaf tàggatkatu gaynde yi Aliou Cissé amaloon na démb ab jano ak taskatu xibaar yi ca ndaje ma wurekat yi ëpp yu mu fa tudd ñooy Edouard Mendy Sadio Mané ak Pape Matar Sarr Edouard Mendy ginnaaw ndamam lu rëy ca Europe ak Chelsea jamono ji li itteem kese mooy tënku ci raw gàdduy kan bi soxna Khadija nu wax suñu jënd ak njaayam coupekat yi kii di Youssouf Sabaly ginnaaw bi ko bari bëggee jënd mujj na jël dogalub dem ci raw gàddu Espagne ca balu Real Betis ngir wéyal fa ak coupeem ginnaaw bi mu jëlee raw gàddu yi waade Europe yi Thomas Tuchel yokk na ak pasam ak baruk Chelsea gi baatum 2024. Paris nar naa foqarti Georginio Wijnaldum ci Barça ginnaaw bi Barça amee ak déggoo ak coupekat bi ci ay kàddu kese Paris itam gaaral na Wijnaldum ak payoor gu rëy ngir jënd ko. wurekat bi dina jël dogal ci 48 waxtu Thiago Silva ak Olivier Giroud yokk nañu seenu pass ak Chelsea ba atum 2022 njuree fi jongante wàccaayu Euro 2021 bi Espagne ak Portugal doon nañu laala démb dañoo témboo kenn dugalul sa morom dara kon soxna Khadija li ma fi roose woon ci xibaari tàggat yaram nu lay jaajëfal di jaajëfal mboolem ñu doon topp ci saabal gi. waaw kay Serigne Khadim noo ngi lay jaajëfal bu baax ci xibaar yi tàggat yaram yooyu nga xam ne ñoo bural xibaar yi noo ngi jaajëfal ñépp ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba mu yemb dalee ko ca bindkat yi ak toppkat yi ak dawalkat yi soxna Nogay Dieng ak El Hadji Baaxe Gueye ñoo nekkoon ci lotaabe gi ci xarale gi Serigne Dame Diop sa Touba noo ngi bégge ñépp ñuy safoo xibaar yi sabaltomb.com yéenekaay bii di léppam di wolof duna fàtte sunu naataangoo yi ci rajo Jàmmo FM 100.8 ca noto gu jama ak ca Daaru Muxti FM 100.4 kon nag nu yendoog jàmm nag des koy suuxat